bopp yaboy dara nekku ci nag ñaam. bu ma waxaan. bopp yaboy. sama mag la baal ko tay ko. mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème. sant fee doo ko dama koy. mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen. waaw baal ñu. sëñ bi waaye doo ñu baal. maa ngi jéem mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan. dinañ ko lijjën sëñ bi maa ngi tuub. ba sama yére ba sama yére léegi. paa bi dafa seetlu. soo ko maanaam fa fay la sa pare-brise nga lan. mais bu baax fenn la am. dañuy dem Ndiaye global business. monter la pare-brise bu baax man dinaa ko fay. moom nit ku baax la bu ñu demee expliqué ko dina ci jàpp. nga jégal xaalis fekk xaalis. yow kii wér na. 100 francs da koy fay pare-brise. mais ñii kon dañoo dof. Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. xarañ loolu ci seen métier. vente et pose pare-brise. dañu lay jaay pare-brise ba noppi daal di la koy monteel ci sa oto. livraison à domicile. te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. climatisation. automobile bu jaar yoon. huile moteur qualité yépp am nañu ko. ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi am nañu ko. Ndiaye Global Business. mi ngi nekk en face. rond-point tribunal bu Guédiawaye. jàkkaarloo ak C3S. nga wooñu ci numéro de téléphone yi. 77 016 76 98 76 532 64 17 Ndiaye Global Business mbégte kese la. jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñuy suivre à travers Kewel Info tey nekk mercredi 30 août 2023 ñu indi leen seen revue des titres njëkkee ko ci li nga xamante ne moom mooy suñu làmb tey nag ñu indi ñu nataal ñi nga xamante ni ñoom ñoo war a bëri le 12 novembre mu nekk journée Albourakh production Modou Lo Ama et Tapha Tine Eumeu Sène méga face to face en Gambie le 9 septembre benn méga face to face boo xamante ne bi ñu war a am le 9 septembre kon ni ñu ko waxee woon rek ñi nga xamante ne ñoom ñooy Albourakh Events dañoo lëkkaloo ki nga xamante ne moom mooy Luc Nicolaï moo tax le 9 septembre fee ca Gambie ñu war a jàmmarloo war fa def face to face boo xamante ni ñu ngi ko paree ne ki nga xamante ni moom mooy président Gambie ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo ak Ama Baldé dinañ fa tase Tapha Tine dina fa bëre ki nga xamante ne moom dina fa tasante ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène waaye ba tey Marley dina fa tasante ki nga xamante ne moom mooy Mbaye Gouye Gui Thiatou Daouda Fall ak ki nga xamante ne moom mooy Coly Faye dañ fa taje vers 12 novembre dafa dans l'arène mu nekk combat boo xamante ni kat le 12 novembre lay am mais combat yu neex la même Wos Jàmbaar ak ki nga xamante ni moom mooy Ndigal dinañ fa daje Jacob Baldé Mathieu Pereira Albouri ak ki nga xamante ne moom mooy Kéwal en tout cas journée yooyu nag nekk journée bu neex boo xamante ni ñoom nag ñu ngi fay daje fee ca Gambie mu nekk seen première face to face buñ jógee ci loolu gis nañ ki nga xamante ni moom mooy Youssou Ndour Mor Kang Kang Bébé Diouldé Mbaye Diouf Bati Youssou Ndour le bourreur de Bawol gis nañ nag Youssou Ndour bi nga xamante ni wax dëgg yàlla Bawol nag mën nañoo wax ni moom nag ñooñ moom mooy seen bête noire la ndax gis nañ ni Youssou Ndour bi nga xamante ni wax dëgg yàlla Bawol ñoom Youssou Ndour daan na fa ñi nga xamante ni te mën nañoo wax ni ñoom ñoo nekk ci bopp Bawol mais ak lu mënti xew daal Youssou Ndour moom moo infligé première défaite Mor Kang Kang gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Gora Sock gannaaw ba mu war a bëre ak ki nga xamante ne moom mooy Mama Lamine le 1er octobre muy journée Ibrahima Diop terrassé par Tyson 2 fils de Balla Gora Sock sous pression entre Mama Lamine ak contre Mama Lamine kon ak lu mënti xew Gora Sock combat bi wax dëgg yàlla da koy war a gagné pour mën a nekkaat ndax nag Gora Sock est-ce que nekku ci pression gannaaw nag ba mu amee nga xamante ne moom mooy defar ci digganteem ki nga xamante ne moom mooy fils de Balla buñ jógee si loolu gis nañ ki nga xamante ni Luc Nicolaï ak Baye Ndiaye seen collaboration ñaa ngi koy wax de Balla Gaye de Modou Lo mu nekk ñoo xamante ni ñoom ay exemplaire lañ ndax bërki démb gis nañ ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo ak Balla Gaye de ñëw ci drapeau bi nga xamante ni moom mooy Papa Sow àdduna bi nag ñëpp rafetlu ko Ama Baldé Modou Lo premier face to face après la màggal bu ñu jógee màggal ci kàttanu yàlla face to face boobu daal dina am ci Gambie le CNG reporte le combat Ama Gris Bordeaux gannaaw nag ba ñu waxtaanee pare léegi combat bi nag amatul le 1er octobre xam naa daal ak lu mënti xew incha allah mois de janvier dina am vers 11 janvier 2024 de feu mois de janvier mu nekk mois de feu gannaaw ba ci Ama Baldé war a bëri ak ki xamante ne moom mooy Gris Bordeaux gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Modou Xarañ Lo war cee bëri ki nga xamante ne moom mooy Boy Niang par Makan production Gaston production mu nekk combat boo xamante ni gars yi koy xaar Sa Thiès attend toujours un adversaire kii di Sa Thiès gannaaw bañ coowee combat ak ki nga xamante ne moom mooy Reug Reug Sa Thiès daal ba tey mi ngi xaar kan lay xaar ak lu mënti xew daal gars yi ñu ngi naan na xaar mois de novembre ba carte gi tas suñ jógee foofu ba tey
li nga xamante ni moom mooy méga face to face bi nga xamante ne moom moo war a am Gambie gis nañ daal ñi nga xamante ne ñoom ñooy mbër yi ñu war a représenter foofu mais ak lu mën a xew des combats à couper le souffle le 12 novembre combat yi daal nekk na combat yoo xamante ni wax dëgg yàlla dina neex te wax dëgg yàlla combat la yoo xamante ni Sénégal dinañ mandi làmb buñ jógee foofu ba tey gis nañ ki nga xamante ni moom mooy Franc à la recherche d'un adversaire Franc traque Reug Reug et cible Sa Thiès gis nañ nag keroog li nga xamante ne moom mooy Franc ak Reug Reug gis nañ ak seen tëkkante nañ fa tëkkante bu métti ak lu mënti xew daal Franc moom ak Sa Thiès moom ak Reug Reug daal nekk na combat yoo xamante ne gis nañ ñi nga xamante ne tey ñoom ñooy amateur yëpp ñu ngi ci loolu Gora Sock sous pression contre Mama Lamine Gora Sock combat bi muy bëre est nekk ci pression ak ci contre Mama Lamine waaye ak lu mënti xew daal Gora Sock ñu ngi koy xaar le 1er octobre gannaaw ci loolu fi may jeexalee gis naa ki xam te moom mooy serpent noir bu dóoraat ak doomu jàmbur gannaaw ba ñu war a bëree en tout cas daal mbokki internet yi loolu lañ leen indil si revue des titres ñu dugal leen ci li nga xam te ne moom mooy si jàngat bi. jërë ngeen jëf mbokki internet yi gannaaw bañ leen nuyuwaatee di leen ziar bañ leen indilee seen revue des titres ñu dugal leen ci li nga xamante ne moom mooy ci jàngat bi fañ koy dooree mooy fi nga xamante ne moom mooy Modou Lo Ama Tapha Tine Eumeu Sène gannaaw ba Albourakh Events ak leen Nicolas lëkkaloowee ñu boole nag seen doole seen kattan bëgg gannaaw ba ñu coopéré mu nekk combat boo xamante ni comme ni ñu koy waxee rek Modou Lo ak Ama Baldé war a am nag le 5 novembre incha allah gannaaw ci loolu nag ñu waa Albourakh réunir na combat yooyu yëpp ñi am te moom lañ tëgg ku ci mel ni Eumeu Sène Tapha Tine Thiatou Daouda Fall ak ki nga xamante ni moom mooy Coly Faye Marley Mbaye Gouy Gui Kéwal ak ki nga xamante ni moom mooy Albouri ñu nekk nag combat yoo xamante ni ay combat yu neex combat yooyu nag seen première face to face ñu ngi koy defee ci Gambie ndax gis nañ ki nga xamante ni moom mooy Tapha Tine l'enfant chéri de Bawol moom ak ki nga xamante ni moom mooy Eumeu Sène gaa yëpp nag ñu ngi koy xaar ñu ngi leen di xaar kon li ma ko waxee sànq ndax combat bi kenn ku rek am na importance sa carrière ndax boo gisee Eumeu Sène ñu bari ñu ngi naan Eumeu Sène dafa jeexal Tapha Tine mi soog a dugg ci buntu làmbam waaye gannaaw ci loolu Modou Lo ak Ama Baldé mu nekk combat boo xam te ne nag ñëpp ñu ngi ko doon xaar seen première face to face ñu war a jàkkaarloo mu nekk méga boo xam te ni méga face to face boo xam te ni àdduna ñëpp ñu ngi koy xaar diñ dund làmb ndax tey ñooñu ma leen limal ñëpp ñooñu ma leen limal ak yeneen combat yi ca toftalu ñoom ñëpp ñoo war a jàmmarloo fee ca Gambie ci li nga xam te ni moom mooy président bi nga xamante ne moom mooy bu Gambie bi moom lañ ko parrainé mu nekk loo xamante ni wax dëgg yàlla lu neex la en tout cas Albourakh daal ak Luc Nicolaï ñu ngi leen di félicité waat bu baax a baax ndax gis naa ne méga boobu nag wax dëgg yàlla àdduna bi ñëpp ñu ngi koy waxtaanee ndax ay combat espoir yi ca daje rek wax dëgg yàlla mooy loolu. gis nañ ki nga xamante ne moom mooy François Gomis l'enfant chéri de Parcelles gannaaw nag ba mu jógee ci ndamam lu rëy ak Forza ba tey Franc mi ngi wéyale rek di créer bruit ndax gis nañ Franc si leen ki am te moom mooy Sa Thiès wax na lu ne Sa Thiès wax na lu ne dégg nañ combat boobu Sa Thiès ne combat boobu noonu du ko bëree dégg nañ président ki nga xamante ni moom mooy Lamine Golo nee na Sa Thiès du bëri combat boobu dégg nañ ki nga xam moom mooy magam di Balla Gaye numéro 2 Sa Thiès li may chance dafa bëri kon daal suma jumu combat Sa Thiès ak ki nga xamante ne moom mooy Reug Reug mën nañu wax ni staff ki nga xamante ne moom mooy Sa Thiès bëgguñu combat boobu waaye ba tey Franc wooyu la tamit di leen gën a ruube ndax gis nañu keroog ba Reug Reug ñëwee ñoom ñaar mu ne combat boo xamante ni gars yi ñu ngi koy wone combat la boo xamante ni wax dëgg yàlla gis nañ Dieye production di ko nuyu au passage bëgg na tëgg nee na combat boobu le 4 avril ak lu mënti xew dégg nañ ki nga xamante ne moom mooy Reug Reug nee na daan na ko 9 fois ne ko couronne bi laa soxla en tout cas daal ak lu mën a xew Franc daal mi ngi woy di ruube ñi nga xamante ne ñoom ñooy champion yooyu noonu gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Gora Sock ñu gis ni depuis combat ak Fils de Balla am na ay combat yu ñu ko doon doxal combat ak Mama Lamine taxaw ñu ciy xaar na Gora Sock ndax Gora Sock instant bi fi mu nekkoon waroon na koo dépassé ndax dégg nañ ko mu ne Mama Lamine lan moo tax mu jël ko combat 2 mois mais xoolul Mama Lamine combat ak Garga 2 lañ doon dox antuwul ndax combat boobu taxaw na report combat yooyu noonu Garga 2 dem bëreet daan ambulance Gora Sock jël Mama Lamine mën nañoo wax ne ba tey parcelle la waaye ak lu mënti xew Gora Sock moom it combat bi yàgg na te nag ak lu mënti xew Gora Sock combat bi Mama Lamine du moins war na cee war a mën a boppam mais kii di Gora Sock est-ce que amul pression
ci li nga xamante ne moom mooy ci combat boobu ndax gis nañ tamit fi mu jógee ak fi mu jëm ndax li gars yi di wax rek wax dëgg yàlla nag làmb dafa am fu mu toll ci moom mais daal combat boobu le 1er octobre lay am fee ci arène nationale ne combat boo xam te ne Ibrahima Diop Kajoor production moo tëgg loolu gannaaw ci loolu gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Youssou Ndour Mor Kankang Bébé Diouldé Mbaye Diouf Tonnerre de Ñagas en tout cas daal ki nga xamante ni daal moom mooy Youssou Ndour mën nañoo wax nag dafa fexe laay foofu ca Médina toog ndax tey ñam fa daan dafa bari mën nañoo wax nag Youssou Ndour foofu moom mooy patron bi ndax gannaaw ci loolu daan na li nga xamante ni papa daan mag ñëwaat ci raq kon Youssou Ndour daal wax dëgg yàlla ak lu ma di xaw moom waa Bawol moom xam nga seen bor kañ la ñuy yónnee mu fay ko mais daal encore une fois ñi ngi encouragé ki nga xamante ni moom mooy Mor Kankang d'ailleurs sax dañ ko suspendre 6 mois lañ ko acc mais daal ñu ngi ñaan yàlla CNG ajji ko ndax xale la te am nañu bëgg ko waa Youssou Ndour daal nekk na xale boo xamante ni moom gannaaw bu mu freiné xam te moom mooy Mor Kankang làmb daal dina ko bàyyi xel muy doomu Balla Gaye Ndour boobu noonu di ko félicité waat gannaaw ci loolu fi may jeexalee mooy ki nga xamante ni moom mooy serpent noir bu dóor waar ak ki nga xamante ne moom mooy doomu jàmbur bu jimboor yi ñu nekk ay xale yoo xamante ne ay espoir lañ combat boo xamante ni combat bu neex gaa yàlla lañ ciy xaar en tout cas daal mbokki internet yi loolu leen indiloon ci li nga xamante ne moom mooy seen jàngat di leen nuyuwaat bu baax a baax di leen wax ngeen gën a abonné bés cloche de notification bi xam nga en tout cas daal ñun kontaan nañ ci yéen wallahi la azim kontaan nañ torop si yéen gis nañ ni luñ dugal ngeen seetaan yéen a dindi seen connexion di ñu encouragé di ñu def yëpp en tout cas lu mu mënti xew daal ñun moom amuñu seen fay yàlla mi am seen fay yàlla neen yàlla fay amaan mbégte contentement pour yéen doon suivre ñu leen li nga xam te ne moom mooy seen revue des titres di jox jaay yëpp dig daje ba suba incha allah. booy bopp yaa booy dara nekku ci nag ñaar bu ma waxaat bopp yaa booy sama mag la baal ko tay ko mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème. sax du fay doo ko am damay xoy mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen. waaw baal ñu sëñ bi waaye doo ñu baal maa ngi jéem mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan. dinañ ko lijjën sëñ bi maa ngi tuub. bàyyi sama yére bàyyi sama yére léegi paa bi dafa seer soo ko maanaam fa fay la sa pare-brise nga naan mais bu baax fenn la am dañuy dem Ndiaye global business monter la pare-brise bu baax man dinaa ko fay moom nit ku baax la bu ñu demee expliqué ko dina ci jàpp ma sax yoona xaalis fa ko bopp fekk xaar tël ni yow kii wér na. waay yow 100 francs da koy fay pare-brise mais ñii kon dañoo dof. Une société purement sénégalaise Ndiaye global business xarañ loolu ci seen métier vente et pose pare-brise dañu lay jaay pare-brise ba noppi daal di la koy monteel ci sa oto livraison à domicile te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare climatisation automobile bu jaar yoon huile moteur qualité yépp am nañu ko ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi am nañu ko Ndiaye global business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye jàkkaarloo ak C3S nga wooñu ci numéro de téléphone yi 77 016 76 98 76 532 64 17 Ndiaye global business mbégte kese la